dafa am modèlu daara boo xam ne mooy aar diine am na ñoo xam ne walbatiku nañu ñi ngi ci wàllu woowu di jàngale franco arabe nit di jàng alxuraan di jàng arabe di jàng français wut ay diplôme nekk docteur nekk juriste nekk juge nekk avocat nekk lu nekk te montant ca daara jële génnee noonu la amee beneen modèlu daara boo xam ne ka fa nekk soxlawul nekk docteur soxlawul nekk ab juge ab alim la bëgg a doon ab faqih la bëgg a doon ab adib la war a doon boo xam ne sauvegarder l'islam rek moo ko tax a jóg te noonu la war a demee mooy dañu war a former ñoo xam ne téere yàlla bi bu ñu ko lakkoon ba mu jeex ñoom ñu taxaw lépp tariwaat ko bu ñu ko lakkoon ba mu jeex ñu toog bind ko ak seen loxo te duñ ko xool fenn waaw koo koy kaang loolu la mag ñi daan tuddee kaang mooy koo xam ne kaamil bi mën na gëmm bind ko ba mu jeex te du ko xool te loolu moo fi bàyyi l'islam de waaw nga former ay fóore ñoo xam ne téere yii ñuy jàngale ci l'islam ci xam-xam ak léegi ni wayu yi bëree ci réew mi di soppi di walbati ay ak hadis yi am ñoo xam ne fiq ak ya ca aju rek la ñuy géeju fexe ba maîtriser atti l'islam yëpp nga xam ne bu ñu xëyoon lakk téere yëpp ñu xëyaat bind ko te duñ ko xool waaw al mujahidul akbar Cheikh Umarul Fuutiyu radiyallahu anhu waxoon na ko de waaw nee na woon booba nag jihaad jaa ngi metti xare bi lu nekk tubaab bi def ko mu ne bu ñu taaloon téere yëpp nu bindaat ko te duñ ko xool waaw nu bindaat ko te duñ ko xool kooku loo koy doyee pour mu nekk docteur soxlawu ko moo tax njuumte dafay nekk ci ñu tënki luwaa yoo xam ne daara yëpp dañuy jàngale français déedéet ku ko soxla na dem jàngale ko ku bëgg a daara nekk franco arabe mën nga ko def mu nekk franco arabe dara nekku ci nga formé xeetu nit bi nga bëgg bu la neex mais ki bëggul jàngale français nañu ko bàyyi mu formé modèle nit ki mu soxla mu nekk benn borom xam-xam bu unique parce que jàng français boobu du farata nekk docteur du farata de soo amee ñu ko def rek wàcc na ñi ci des nekk menuisier du farata bu amee ñu ko nekk wàcc na ñi ci des nekk mécanicien du farata bu amee ñu ko def wàcc na ñi ci des nekk ingénieur du farata bu amee ñu ko nekk wàcc na ñi ci des loolu ci lépp la kon noonu la mën a amee ñoo xam ne nañu leen bàyyi ñu jàng njàngu mag ña garder xam-xam boobu parce que l'islam da koo soxla surtout jamono bii nga xam ne wax naa ko léegi ñuy walbati aaya yeeg hadis yi kenn xamul lu ñu toll masala yu sérieux yi nga xam ne amoon nañ ko ci l'islam ba daanaka ñëpp d'accordoon nañ ci da ngay xëy rek di leen seen ci télé yeeg rajo yi ñuy walbati di xotti di sànni rek di walbati lii wéru lii wéru lii wéru